saabal tombukom xibaar yu wér te wolof benn waxtu jot ci saabal tombukom tey di àllarba fukk ak juróomi fani rakkaati gàmmu atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yamoo ko fanweeri fani décembre ci atum ñaari junneeg ñaar fukk nu ngi ci juróom-ñaar fukki fan ak juróom-ñetti loolu xibaar yi li ci gën a fës. xibaar yi ak Ndeye Awa Diop. li gën a fës bokk na ci soññeb Macky Sall ci Covid fukk ak juróom-ñeent jëm ci saa Sénégal yi bàyyi leen xel ñi faatu ak seen njaboot yi nekk ci dëcc mbootaayu wax wolof ak xamle door nañu seeni nattu ak kàtte ci jàng yu Ndakaaroo ak Ndar li ko dale tey ba fii ak juróomi fan jàngale biri sëy yi ci daara ji Mamadou Talla di jëwriñ ji yor njàng mi ak njàngale mi xamle na ne coppite du fi am tey du fi am ëllëg bokk yi ak yeneen ñooy taxañu xibaar yi des na ci toftal xibaar yi àddina seek xibaar yi tàggat yaram yi tëjee ko seen woppaw na xel li Serigne Saliou Ndiaye moo nekk ci xarale gi nes tuuti nu yaatal. asalaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm ci xibaar yi nu doore kook waa Jamra ñoom nag ña ngay rafetlu taxawaayu kuréelu jàngalekat yi ci seen ñàkk ànd ci ngóor jigéen gi ñu bëgg a dugal ci njàngum xale yi kaddu Kajoor ci ay leeral. Jamra ngi rafetlu taxawaayu kuréelu jàngalekat yi yeeset yi ci seen ñàkk ànd ci ngóor jigéen gi ñu bëgg a dugal ci njàngum xale yi. Jamra rafetlu na seetantaluk waa yeeset nee nañu it mbóor joxaat ni leen dëgg ci atum 2017 dànkaafu woon nanu kuréelu UNESCO gannaaw ba nu xamee ay mébétam yi mu fësaloon ci njàngum réew mi. 20 fan ak benn ci weeru décembre bi weesu ci ndégalu njiital UNESCO Audrey Oussalaye loo taabe woon nañu ca Saly aw waxtaan ci ñu ñuy jàngale sëy ak jur jëm ci mbirum genre te loolu ñu nar koo tàmbali ci gone yi am juróomi at ñu fàttali leen ne UNESCO defar na semb woo xam ne bàyyi na ci xel bépp xeetu gone tàmbali ko juróom ba ñaari fukki at ak juróom-ñett ñu tënk ci lan mooy njaboot nan la ñuy seeye nu ñuy fexe ba bañ a jël ëmb nu ñuy mbaloo nan la góor jigéen di seeye ak ñoom seen kilifa yu bari jaar nañu ci réew mi ngir ganu mbirum góor jigéen ni mu naree woon a jàll ca Mali budul woon njàmbarteeg imam Dicko. Jamra sant na bu baax waa G7 waa CUSEMS ak mboolem kuréeli jàngalekat yi tax jàllalewuñu naal boobu ci sunu njàng mi nu ngi ànd itam nun waa Jamra ci waxi dàmbooj ak wooteem ngir nu wër mboolem kilifa diine yi ci réew mi boole ko ak yee askan wi ngir ñu jël seeni matuwaay ci mbir mi. kaddu Kajoor njàngalem biri sëy ci daara yi coppite du fi am tey du fi am ëllëg di kaddu yi Mamadou Talla ba mu seeteen daara yi ndaw ñi silmaxa wax na ci li fi UNESCO gaaral jëm ci mbirum jàngale sëy ci daara yi ne nun dañoo amee diine ak aada yu ñu tënk te duñu soppi lenn ci sunu semb ndax amul lenn lu bees ci njëwriñu njàng ma coppite amu fa amul lu bees ba tax duñu soppi tey duñu soppi ëllëg mooy li mu leeral moom Mamadou Talla di jëwriñ ji yor njàng mi. saabal tombukom wolof rek. nu àddu wax ci leneen biiri mbootaay gi di wax wolof ak xamle tey ci àllarba ji nag jàpp nañoo amal nattu yi ak kàtte gi leeral yu gën a yaa nu ànd ceek ñang baalo. dongo yi féete jàngu bu Dakar ak bu Ndar door nañu seeni nattu ak seeni kàtte tey ji ci àllarba ji yamook fukk ak juróomi fani rakkaati gàmbu bi juróom-ñeenti waxtu jotee bu nu sukkandikoo ci ki yor njàng mi ci mbootaay gi di wolof ak xamle di sëñ Njaga Saar xamle na ne lépp yemm na ngir ñu mën a amal nattu yi ak kàtte gi ci anam gi gën. waa jàngu benn ak waa jàngu ñaar ñooy def nattu yi waa jàngu ñett ñoom ñooy def kàtte gi ngir mën a kiilu ba am ci lijaasa yi ci pàttali nattu yi dina am ci diirub juróomi fan laata ñuy amal ñaareelu wërngël bi ci waa jàngu ñett mu nekkoon seen naataango ñang baalo saabal. ñeng baalo jaajëf sargal nañu ko moom Amada Gundung bii di Moussa Seydi tudde ko benn bërëb ca raglu bu fan Mamati bu sa ci ay leeral.
Amada Goudou Moussa Seydi sargal nañu ko béréb bu fajuwaay ràgg yi wàlle ca raglu bu Fann moom lañu ko tuddee béréb bu fajuwaay ràgg yi wàlle bu raglu Fann tuddee nañu ko Amadou Goudou Moussa Seydi xibaar bi njiitu réew mi ko gaaral tey ca kubbiteg béréb ba yeeyoo ngeen ko lool ngir wane yoon ak sembu pexe yi kàddu la njiitu réew mi beral jëme ko ci Amadou Goudou Seydi ñu nekk ci sàppe su njëkk si ci xeexu coronavirus bi Linguère Bousso Sabal Tombukom. niki ni nu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi njiitu réew mi Macky Sall mu ngi xalaat ñi faatu ci mbas mi di Covid fukk ak juróom-ñeent ak njaboot yi nekk ci dëj Serigne Dame Diané. ñépp ñiy wéy di bañ a sàmmonteeg digle yi di sàggane takkum alikañ di bañ a soriwante dem sax bay weddi amuk jàngoro ji maa ngi leen di xamal ni ñi ngi dugal seen bopp ci guuta ba noppi di dugal ñeneen xalaat leen ñi faatu ak njaboot yi nekk ci dëj xalaat leen ñi wopp ak metit yi ñuy yëg xalaat leen ñi tawatoon ba wér di wéya ak metitu xol ma di leen ñaanaat ngeen gën a bàyyi xel digle yi di takk alikañ yi di raxas seeni yoxo fu ngeen toll di soriwante te it fexe bay wàññi tukki ak dajaloo yu amul njariñ yi lii la njiitum réew mi Macky Sall dénk saa Sénégal yi ba muy daloo bërëb bu yees ba ca Fann muy woote boo xam ne mi ngi ko bind ci xëtu Facebook am Dame Diané bàyyi Karim Saabal. jaajëf sëñ Dame Diané bokk yi kon mbir moom mi leen mooy tëj xaaj bi njëkku xibaar yi nu ubbi ñaareelu xaaj bi di ko dooreek xibaari àddina si waaye ginnaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi àddina si nu ci ànd ak sëñ Amsatou Fall sëñ Amsa maa ngi lay nuyu. di la fay bu baax soxna Ndeye Awa Diop di nuyu bokk yi ñuy bàyyi xel ci Sabal Tombukom soxna Ndeye Awa tey nag amoon naa ab laaj yaa ngi ci sëgg bi ba nii rek ah. Amsatou bàyyil tooñ baax na bàyyi wax yooyu yow yaa moo war a lijjantil kay te danga ma seetaan bàyyi muy sëgg rek yow tamit ci bismillah ci xibaar yi bitim réew yi mu mel ne fële ca Niger njuree fi jongante yi njiitu réew ma dinañu ko xam ci àllarba ji wala alxamis bile bu neexee yàlla. di la jaajëfal bu baax xibaar yi bitim réew yi ni nga ko waxee noonu la demee dañu koy doore ca Niger ginnaaw ba ñu saytoo xob ya amoon ca pekk ya njuree fi jongante yi njiitu réewum Niger gën gaa yeex des na ko xam ci alxames ji bu nu sukkandikoo ci kër gi doon lootaabe jongante ya. loolu nag soxna Ndeye Awa dina nekk jéego bi njëkk ñeel jokkalante gu tegu ci démocratie ci diggante ñaari njiitu réew yu ñu fal foofa nga xam ni foqati nguur ak rëtalkat yu xuppe lañu fa gënoon a miin nu jàll ca Mali wax ci Sidiki Diabaté am na bàyyik négganiku moom ma ñu tëjoon ca ñaar fukk ak juróom-ñaari fani septembre ca kaso ba nekk ca Bamako ngir tuumaal ko dóor ak tëj ka mu nekkaloon waykat bu siiw bi nag soxna Ndeye Awa bàyyi nañu ko gannaaw ba mu fayee ndàmpaayam dañu koy jeexale ak tënkub atum ñaari ju nekk ñaar juróom fukki saabalkat rey nañu leen ñaar ci ñett yoo jël ci ñoom nag ña ngi leen raye ca réew ya ñuy wax réew yi jàmm ya kër gii di RSF xamle na ni boom nañu lu toll ci juróom fukki saabalkat diggante benn panu saawiye ba fukk ak juróomi fan ci décembre ci atum ñaari ju nekk ñaar fukk limtu boobu nag soxna Ndeye Awa jàpp nañu ni lees mën a nangu la gannaaw ba nu ñàkkee juróom fukk ak ñetti saabalkat ci atum ñaari ju nekk fukk ak juróom-ñeent soxna Ndeye Awa lii moo fi gënoon a fës ci xibaar yi bitim réew yi di la jaajëfal di jox mbokk yi dig daje incha allah. jaajëfal ko bu baax a baax moom sëñ Amsatou Fall ci xibaar yi àddina si mbokk yi ba tey nu ngi ci ñaareelu xaaju xibaar yi nu ubbi weneen xët di tàggat yaram waaye ginnaaw bàkk bi. jaajëf sëñ Saliou Ndiaye ci xarale gi kon mbokk yi bàkk ba jib na xibaari tàggat yaram la nu ci ànd ak Serigne Laaji Fall Serigne Laaji maa ngi lay nuyu mbaa jàmm rek nga am. soxna Ndeye Awa Diop noo ngi lay fay noo ngi sant yàlla bu baax yow nag maa ngi gis ca caabal ga gaañu di la tooñ sëgg mu jàll may laaj moom ak yaayu baayam ban lañ ci war a jàpp. waaw jàppal ci yaayu baayam ji rek xam naa ñee moom tooñ mën a tooñ rek ka leen jàpp Mor Sareen bi moom bis bu dellu see fii moom xam naa daa ngi ko lijjanti ndax lii yëpp ak moom la rek ay ca bismillah ci xibaar yi tàggat yaram yi ana foo koy dooree. kon nag yaayu baayam xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak coow li dox ci diggante Paris Saint-Germain ak Thomas Tuchel
waa Paris Saint-Germain siiwal nañu caabal goo xamante ni nii ñu ngi cay dëggal dàq gu bette gi ñu dàq seen tàggatkatu yaram bii di saa Allemagne ñu naan ko Thomas Tuchel ci pàttali moom moomu nag moo yoroon Barga ci atum 2017 ba ci ayu bés bii mu génn ñu koy dàqe. kon nag yaay baayam dañuy jeexale ak tombum ñaareel bi nga xamante ni nii mooy buural xibaari tàggat yaram yi ci tomb boobu nag kërug caabal gu siiw gu nekk ca Angleterre ñu naan ko The Guardian moom moo siiwal fukki tàggatkatu yaram ci wàllum football ñi nga xamante ni nii ñoo gën a xarañ ci at mi nu génn. ci ñoom nag ka jël toogu bu njëkk ba mooy Robert Lewandowski ka ca topp di Lionel Messi ka ca topp di Cristiano Ronaldo ka ca topp di Kevin De Bruyne Sadio Mané moom moo jël juróomu toogin bi Erling Haaland topp ca Kylian Mbappé topp ca Mohamed Salah topp ca Neymar doog a ñëw Virgil van Dijk moom moo ko ëpp. ñu ngi leen di sant ak di leen gërëm ci teewlu gi te di leen jox di daje ba beneen yoon. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Laaji Fall ci xibaar yi tàggat yaram yi bokk yi kon nu ñëw ci seen woppaw na xel yi di xel yi nu ci ànd ak sëñ Jili Ndiaye borom santu naqare wi sëñ Jili maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. asalaamaaleykum soxna Ndeye Awa Diop bëgg ceeb noo ngi leen nuyu bu baax te di la fay nuyoo di la tatagal ci aajaru xibaar yi ci yaatal di nuyu mboolem waa saabal ak mboolem kuy topp saabal tombukom ci xibaar yi di nuyu ñi topp woppaw na xel yi ñëpp ak di ci njañsee ka yëy yàbbi dégg nañ ku mel ne sëñ dongo boob ci cax wi wees mu mel ne moom càqi na ko ak ñeneen i nit bu ko defee mooy cax wi fi jaaroon di ab cër ci doomu aadama nga tekki la aw santama nga jël ca tóori sàq ma mu jox la luy bam ngoo ko yëg kon dafay doon bët ba tóor waaw mu mel ne suñ si aan ci waxin wi xam naa diisaayu bagi bu ci wax da koy day mel ne lu diis waaye ci bind bagi day ñëw bu ko defee bët ba tóor mooy cax wi bu ko defee ñu daal di ñëw ci seen léebu bis bi wolof day wax ci waxiinu léebu ne bàyyee mag akub lalam bàyyee ko ak kàddoo ma ko gënal ana lan la wax jooj di wundu ana luy jubluwaay bi ana loo ci dégge ay ca bokk na xel yi xel li namm xel jërë ngeen jëf. lu wundu joojile wax ana lan ngeen ci déggee kon bokk yi nu ngi xaar seeni njañse ci saabal tombukom jaajëfal ko bu baax a baax moom sëñ Jili Ndiaye ci woppoo na xel yi di xel li bokk yi kon loolu moo koy tëj ñuy sant bu baax a baax Serigne Saliou Ndiaye Touba mi nekkoon ci xarale gi waaye di jaajëfal bu baax a baax suñuy mbokk Jambo FM ñi ci téeméer ak juróom benn tomb juróom benn ci ni ñuy jàllale xibaar yi saabal yi di sant bu baax a baax mboolem ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb cant ak ngërëm ñeel na leen yàlla jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat